Khamet Akbar bu ngeen dekké ba nit ak jinne ak malaka ñepp tew dama leen di bot ci sama ginaaw gi ci peel leen ci penc ma nga xamni kon digënté bi ni jaar ñuy yuuxu jaan yi ak giit yi di fété ka maté malaka yu dooré lég la nga gis ko genn groupe bi ñu dak ko ni ñi def am xar ñun duñ ca bok ndax dañ ñuy bot ci peel leen ci penc ma dañ ñuy bot ci peel ñu ci penc ma ne ko ma samba fofé na ju tang jër nga fa waye bu ñaju tangé rek man ahmadou mi len bot ma len di keral bu ñuy pèsé jëf ya ma disal seeni balance gan buñ jallé sirat ci kaw jahannama ma bot len cëppé len bir adjan du ngeen ñep seen gemin ñun mourid adjana lañ jëma wa man ma la ko wax lélé sax nga dégg kuy kaas mourid yeen mo mouridi adjana rek ngeen di waxtane adjana fi nek ak sawara te demuñ sawara kon lu ñuy waxtane sawara nun ñaar yefi nek te demuñ fe ñun fi lañ jëm li rek di aljana li dong nu tim ni aljana la lay neex ci aljana du li du lek ga nga fay deg ak nan ga lay neex ci aljana ci mouride moy jëmmi seigne touba dañuy jakar lol fofa mo dak yeb wa man mala ko wax kon seigne touba amul morom lol la seigne moussa ka wax lol la seigne bay jaxate wax